baax a baax naqar ak tiis bi daal ci kaw askanu Sénégal ci groupe Faramareen aussi muy génn ak àdduna Baye Zal manager Wally Seck 30 secondes aussi du ñàkk ngay yëkkati ay kàddu yu jaale jëmale ko ci famille mais aussi jëmale ko ci groupe Faramareen. waaw congaan nga baal ma nit ku ñu suulagul amoo droit jaale ko. ah bon loolu du diine. ah déedéet man li ma xam laay wax. loolu du diine déedéet man li ma bëgg non yow yaa xam sa diine man damay wax li ma xam man. xamal sa li nga xam ma xam li ma xam. te dama lay wax déedéet déggoo ma ne la diine yi daa bari yow xamal sa diine ma xam sama diine. diine kay benn la waaw déggoo ma la xamal sa diine ma xam sama diine. am naa droit nga nangul ma li may wax man dama force lu ma bëgg la wax man. waaw déedéet doo force yow laa war a dimbali yow. nit ku génn àddina suulaguñ ko amoo droit jaale ko mbokkam te nit ku deewagul nit ku suulagul doo wax ci moom dara ci àddinaam waaye léegi man déedéet man maa bëgg waaye di ngeen waaye mu jaale mastawul kon mais am na yoo xam da ngeen may turu tamit am naa droit wax sama xalaat. waaw ak ñi seytaan moo tax dañ lay dimbali ko. yéen laa war a dimbali yéen. boo waxee dara du diine dama lay gàgganti ba pare bu la neexee nag dama la jëlal sa diine ma jël sama diine loo ko yomb na laqum diine ko fal ya diine yemal jëlal sa diine ma yor sama diine laqum diine ko fal ya diine yemal sa diine ma yem sama diine am naa droit wax li ma xalaat. léegi police bul jaale mastawul. déedéet du question masawu sax man du question masawu du question jaale nit ki génn àddina suulaguñ ko robaguñ ko xamuñu ci moom lu leer du ma ko jaale. munoo fexe ba nga wax loo wax non congaan doo wax loolu lu ma bëgg la wax man doo wax loo mukk lu ma bëgg la wax ci àddina. non dama lay gàgganti munoo maa yow munoo fexe ba wax li ma bëgg la wax man nga posé question bàyyi ma wax li ma neex man nit ki génn àddina kenn jébbalu ko suñu borom ma ko jaale léegi moom bu xëyee suba dekki nag ma fa laa jëm ah non damay wax non du question léegi bu xëyee suba sunoon dekk ko ma lu may wax. non àdduna yàlla nit a ngi dee te nit dañuy suul te deewagul ñi ngi suul doomu aadama te deewagul nit a ngi nit mën na fatt te deewagul nit mën nañ ko dugal ci morgue te deewagul yàlla mooy xool ay kiraamam yàlla mooy xool ay mbiram nooy jaalee kon suulagul du ma jaale kon suulagul bu ko jébbale suñu borom ba nga xam ne suñu borom ko suul nañ ko génn àddina ma mën koo jaale ay mbokkam mais suulaguñ ko wax guñu moom may jël ci moom di wax loo xam ne kenn di wax man mën naa ko fekk tey ci guddi gi nii kenn daa xam lan la ci àddina bala moo ko jaale nañ ko rob ba pare ma xam li may jaale kan la waaye du ma jaale kon suulagul nag yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def sutura mais Pawlish bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi wala daalliin amiin rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa azaaban naar rabbanaa laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab yal na yàlla def jàmm yal na Sénégal jàmm jërëjëf Seydina Muhammad mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen àndin ak les sites différents yi nga xamee ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ñu am mbégte di leen toppal di waxtaanee lépp luy actualité xam ngeen ni koo xam ni miin nañu ko quand même ci paysage médiatique bi rawatina relation ak presse en ligne bi ñëpp xam nañ ko muy suñu doom ndey di sama xarit man personnellement Pawlish Mbaye xam ngeen ni dañuy yàkkamti léeg-léeg lu ci bëree bëri am ak moom jotaay ndax pertinence ak it li nga xam ni ñu bëree bëri ci askan wi ñu ngi koy bàyyi xel ci ay koddom loolu waral ñu amati mbégte beneen yoon ci am ak yow jotaay mon très cher Pawlish amati mbégte nag quand même mais di la gërëm souvent wax dëgg yàlla du la gënal nga def communication bi mais respect dina tax nga ñu yombal ñu am ak yow jotaay merci ci disponibilité. waaw parce que salaamaaleykum man ak yéen benn lañ yéen saa yéen man du ma dund saa man ak yéen tamit yéen doo leen dund te dañuy mayante xaalis ñun ñëpp yéen ñëpp ay kilifa ngeen da ngeen bàyyi seen lépp pour man du ma leen musuma leen jox paas billaay wallaay musuma leen wax ni lii laa am pour jox leen ko xool leen li ma am da ngeen ñëw rek pour seen liggéey te ay xale yi liggéey yal na yàlla def sutura képp ku ma dëkk micro rek yal na la yàlla teral yal na la yàlla defal sutura parce que yéen nag boo la nekk woon ci réew mi ah lu bari dañ koy nëbb lu bari du leer na leen réew mi jox cër na leen àdduna jox cër ay xale ngeen téléphone ngeen yor kenn yoru ci teg caméra bu jël 1 million téléphone yu ndaw leen yor di liggéey ni monté méttee ni crédit méttee ni connexion méttee ngeen koy jënd courant ni méttee toog guddi di monté ci ay téléphones yu ndaw ngeen koy monté te kenn fayu leen ci dara tey ku siiw yéen la ku tàkk yéen la moo tax na leen jox cër na leen jox li ngeen moom yal na yàlla def jàmm yéen ci internet yi yal na yàlla def sutura ci darajaay Seydina Muhammad di leen jaajëfal yéen ñëpp waaw. très bien dama am sama nit boo xam ni du ma toog a ku mel ni yow te gërëmuma ko ñaanaluma ko yàlla. muy sama kilifa di sama leaderu bopp. Mouhamed Rassoul Dieng. wax dëgg yàlla damay bëgg ñu ma koy gërëmal ndax ndaw la am taxawaay bu am solo bu ma am ci réew mi ci dimbali ñi seen doole néew lool mais aussi ci luy jëmale kanam dëkk bi. waaw yow boo ñemoon gaynde wala jaan sax da ngay dem dëkkal leen micro ñu gërëm Mouhamed
yërmandeem ci ab réew yërmandeem ci àddina bi dafa jéggi dayu xale la toll ci digg jamonoom togg ci digg ndëndëm fi jamono neexee mu ne da ci jaamu yàlla nga xam ne kon Mouhamed yàlla ko sàmm yàlla koy sutural mu nekk xale yore fondation bu rëy day nga xam ne Mouhamed lekkul ci àddina bàyyi kenn kuy nit ci àddina lu tax nit boo feebaree rek sa xel dem ci Mouhamed loolu lan la ñaata milliardaire fi nekk ci àddina ñaata nit a fi nekk ci àddina am na ñu bari ñoo xam ne dañuy dem ba nekk mag seen heure day jot naan dañuy jaamu yàlla pour ndax yàlla moom ci digg ndawam la jaamoo yàlla ci xalem la jaamu yàlla ci xalem lay defaree àddinaam kon bu ubbee fondation bu rëy bi na ko sénégalais yi jox cër xool li mu ubbi lu ndaw lii mu def tey hôpital militaire bien sûr li mu def bërki dem rek ci hôpital militaire képp ku feebar buy jigéen cancer moo la rey mu jënd machine may leen ko ci xol bu sedd guy képp kuy nit da nga am yaay am rakk am mag am xarit ngay jigéen war ngaa mën a waxal Mouhamed ci fondation bu ubbi yal na ko yàlla defal jàmm moom nag képp ku wax ju ñaaw Mouhamed nga ko wax parce que nag ci turoon loolu lay roy muy lu baax suñu borom moo ko indi pour dimbali doomu aadama yi ko faj jaan faj ay gaynde mala bu feebaree sax nekk aan wala foo mën di nekk dan naan seen xel dañuy nekk ñoom mala yi nañu te yóbbu ñu ci fondation Mouhamed pour ñu faj ñu nga xam ne mala bu demee ba di ko ñaan ñun nit boo ko ñaan lu sax saful xoolal lii mu def ci nag buy wasin nag bu war a am doom nag ñu yóbbu ko si vitrine non la vitrine sax vétérinaire ñu ne nag bi mënut a dund ci àddinaam mu jot ci mu toq ci raqam Fat Bintou toq ci magam Papis Aziz teg tànk wax leen ko ci ay kaf rek ne nag bi daa war a am doom te mënut a am doom parce que mag la day dee nag bi waroon am ñaari doom tey ñetti bakkan na rot xoolal loolu ni mu rëyee Mouhamed ci yërmandeem ak ci kattanam ñu jël nag bi opéré ko def ko césarienne bu leer nañ nag bi am doom normal bu dee ku faj nag. doo seetaan nit doo seetaan doomu aadama. ku seetaanul mala moom doo seetaan. déedéet mala nag bu dee ban solo la am ci àdduna xanaa te waa ji moom nag bee ñàkk nag bi rek ak xaalisam nag bu war a wasin ci voie normale ñu ne ko mënoo am doom parce que mënut a am doom borom nag pël la borom nag moo tax pël bi li mu ñaan Mouhamed ñun sax buñ ko ñaanal Mouhamed a saful mu wax ko Aziz wax ko Papis wax ko famille mu jot ci Mouhamed di reetaan boo yóbbu nag bi vétérinaire bu gën a seer ñu opéré ko ci normal voie normal nag bi am ñaari doom nga xam ne kon Mouhamed ko xam ne Mouhamed ay mbiram ak yërmande ëpp na loolu. c'est un exemple di nuyu famem di nuyu jaaga rakkam di nuyu Papis magam xam li tax ma def loolu man soo gisee ma ñemee ba di ko wax am fit ba di ko wax kenn la yow boo ñemee kenn la lekku ci naanu ci amu ci dara muy Aziz teg tànk ñun tey bu ñu demee am doole nañ ko gërëmee Aziz parce que Aziz mosuñoo gis Mouhamed mosuñoo dégg Mouhamed mosuñoo seen Mouhamed jëfam lu baax la ñuy dégg waxam lu baax la ñuy dégg li bu baax li muy def la ñuy dégg moo tax ñu am fitu di wax ci moom parce que Aziz moo ñu wax li mu doon keneen waxuñu ko jànn du bindeef moo ñu boole Mouhamed Aziz mu ndaw mii xeebu mii moo ñu boole Mouhamed dafa ndaw magul du paa du xale ma mag la xale la bu neexoon côté ko jàpp ñaamburam mais dafa yaatal ñëpp billaahi wallaahi bu ñu amee fit moom la bu ñu amee fit moom la di nuyu rakkam jaaga di nuyu seen mag ki leen jiital ki leen coiffé ki leen jox cër ki jox lim moom muy Papis nee na ma liche ma ne ko mu ne ma am naa rakk joo xam ne ni mu amee yërmande dafa ëpp nit ñi xamuñu ko bala ñu ko xam bisu penc ma ne ko yàlla na yéex moo xam ne balaa nit ñi di ko xam bisu penc dëggante ak jaay man jël ma du yomb il faut ngeen def seen i caméra nii rek bala ngeen koo xam bisu penc ba ñëpp taxaw yàlla taxaw Omar bul Xataab taxaw Jibril taxaw Seydina Aline taxaw ñu ne ana ki doon jëf lu baax Mouhamed mu ne maa haza yàlla ne ko kaay man àjjana nga bëgg a dugg mu ne ko àjjana fi daw si mu ne ko dugal fu la neex parce que lu baax nga doon def c'est important fi mu jaamoo yàlla moom solo te fi mu nekk ëpp fo ci àdduna muy Dubaï lu baax lu neex da ko fa ne piscine yi fa la nekk ndox yi fecc fa la ne mais xoolal loolu julli la xam jaamu yàlla ubbi gan di société nee na ma Pawlish képp kuy nit te yor bakkan dinaa la fa jël ñu ngi ko ubbi Dubaï di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm Mouhamed ne ko nit ñi bàyyi xel di ko ñaanal xale la te Mouhamed xale bu ndaw la 97 la Mouhamed mineur la xale bu ndaw la yàlla may ko teranga mu waroon am hélicoptère waroon am xaama waroon am yooyu yëpp Mouhamed boo gisee néegam bu fanaan da nga koy yërëm amul clim Dubaï ba Aziz moo ne ma néegam amul clim nga xam ne Mouhamed moo génn ci affaire soo bi génnul sax ci affaire àddina
jàllabe lay sol tànk yi dafa weex tàll tànk bi dafa xar karité lañ ko heure bii dem dañ ko yónnee karité pour ñu koy diw tànk yi parce que du def pédicule du def manucure du def daray kil xam ne modeste nga xam ne jaamu yàlla fa la fekk baax yal na yàlla defal jàmm Mohamed yal na yàlla suda ñu dugg nag ci mbir mu bees bi alors très bien